na trop ci dégg-dégg musuma gis lii ci àddina gouvernement boo xam ni ay saagante ay ndey lu na ngi ciy dégg loolu c'est grave te li may wax lenn la dama bëgg ngeen déglu ma audio yi ki ko génnee kooku laay njëkk a blâmer du ma génnee ki ko wax de ndax mën naa am sax dañ koo sekkoon ñoomi seen biir di saagante seen biir di def seen biir di waxtaan seen biir tey ki nga xam ni moo génnee audio yooyu def na lu ñaaw xanaa xalaatul ni doomam mi ngi dégg audio yi xanaa xalaatul ni ay mbokkam ñu ngi dégg audio yi xanaa xalaatul ni àdduna ay kilifa diina ñu ngi dégg audio yi amuñu benn respect ñàkk respect baaxul li ñaaw na ci doomu réewu Sénégal ñi nga xam ne dañu leen dénk réew mi ñu ne fi di saagante di ñàkk respect nit ñi ñaaw na trop mais lii metti na trop te koo ci fëgg mi ngi ay milliards ci biir comptam ñi nga xam ne tey amuñu dara toog di dégg saaga yooyu te ñi nga xam ne mu ngi métti ci ñoom trop am leneen lu ñu leen waroon a encouragé am leneen lu ñu leen waroon a jox am leneen lu ñu leen waroon a def waaye ay saaga ndey lañ leen di jox ak ay lëf yu bon ñaaw na trop nañu bàyyiwaat xel ci li ñuy def te jéem a suturalante tey ki saaga bi teg naa ko toor ñii saagante teg naa leen toor waaye ki génnee saaga yi kooku laa teg toor bu mag ndax kooku bu xalaatoon ni ay kilifaan ci réew ma bu xalaatoon ni doomu aadama la boo xam ne dafa war a nekk référence du génnee audio yooyu te lii ñaaw na trop waaye li ci kanam nag raw li bët lépp nañ ko bàyyi ci loxoy yàlla ndax daw leen gaaw ngeen abonné seen chaîne bi di Sénégal Info TV leen indi xibaar yu wér te wóor abonné leen gaaw Sénégal Info TV